nee na Thione am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi ak dajji jéeg lay bay Bassirou Diew am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sa tub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji pile précisément ginnaaw yowmal xiyam parce que yowmal xuloo jël basar am ngeen jàmm waa APR mbaa partagé ngeen ko rek ah bu dee partagé wu leen ko kaay leen partagé lii ci faire pelle kaay leen noq ko partage am ngeen jàmm ma ne ko ci Baye Biram Souleye njoof na kurang ba de am ngeen jàmm waa APR mbaa kenn yabu leen naka seen dugg daa waa APR ndax mi ngi dallax nu ngeen def ak loi d'amnistie ah kay lëfa ngi ci mim réew de ma ne mbaa xol yaa ngi féex ah naka seen dugg daa réew maa ngi cukkur puuj de kilowatt 60 francs am 60 francs la wala francs la wala 15 nda Baye Biram Souleye xaw may 15 lañ njoof ci courant bi xaw may francs waaye njoof na ko de ma ne ko ci njoof na ko de fan yee dañ ni woon wàññi nañ ko gaa yi takk rajo yi talax-laxi di lay ak di nettali di wej acca bismillah njoofati nan ko ma ne ko ci njoofati nan ko de barke non ma ne ko ci réew mi nii pour Sénégal nii man daal ku yàkkamti li ma lay sant mooy nga doxantu ba Gambie ci faire pelle non réew mi na cukkur puuj de ay la ma ne ko ci facture yi bu wàññi ko facture wàññi ko ndox wàññi ko courant wàññi ko ceeb ak diwlin ni ko danduma non man moo xam naa ni gàtt man ku gàtt fan laay doon non si non man li war a wàññeeku le bu wàññee barke yow ma non je vais mourir manger barke yow ndax ñu ngi wàññi rek korite gi lu ma dal wàññee ma ko teg ñu ngi nii njoofati nan courant bi côté yooyu ma ne ko ci côté yooyu la de 60 kay ma ne ko ci watt 60 côté yooyu la Baye Biram côté yooyu juba defal la neex ba kenn laal la njoof na courant ba de ma ne ko ci réew mi daa mal nit na neex nag li ma gis ngeen gis waa APR nee na Thione nan nooy rek nan nooy ñu waxtaan ma ne waa APR li ma gis ngeen gis fi mu ne nii nag ñoom wax dëgg yàlla ay argument lañ amatul man fi mu ne nii man léegi ma xeewi parce que amatuma ñu ma waxal man maa ngi bëgg a xeewi nag amatuma ñu ma waxal de déet man opposant yi laa daan gasaal ci internet bi te fi mu ne nii dañoo lem bam noo toog ci xanaa da ngeen amatul lu ngeen wax barke yowmal xuloo jël basar nag barke yowmal xuloo jël basar di ngeen génn wax de di ngeen génn wax yéen a xam lu ngeen teg ci taabal ji rek ay tonton ma ngi fi di ngeen génn wax de voilà bu fekkee da ngeen amul lu ngeen wax da ngeen ma koy wax ma bindal leen ma leen di jox ay scénario barke yowmal xiyaam xam nga ne yooyu daa bari ci réew mi rek tem la bu fekkee amatul leen wax te ngeen wax ci yooyu bàyyi jomaay bay goon réew mi mbaa mu yoo toog su ko am ngeen jàmm ma ni Baye Bilal Diatta Baye Bilal lu mu def yow Baye Bilal Diatta lu mu def nee ndek Thione Baye Bilal Diatta lu mu def fan yi damaa gis kuruna yi song ko nee ndek Thione amuñuy argument nag mbaa duula lu na rek alhamdulilahi rabbi Baye Bilal am nga jàmm Diatta Baye Bilal lu mu def yow fan yi damaa dégg kuruna yi di ko fenal naan wooy Baye Bilal il a touché une femme ñun xaw ma ñun lan ñun daal waa Pastef sonn nañ waaye ñun suñu problème ak jigéen ñun lan moo tax ku dem ba amoo fenn fa ñu jaar rek accuse ñu de femme xanaa ñun dañoo njig jigéen ñun waa Pastef xanaa dañoo njig jigéen non ñi ngeen ni jiiñ a manul nag barke non ñi ngeen ni jiiñ manuñu nag man xëri xool ma ba mu neex ma wala naa ma yaa ëmbal diw doomi diw ja yaa ko ëmbal c'est toi dafa naan la maa tay de barke bu joxe amul laal du am de nee de kew na am ngeen excuse me dama ne bu joxe amul laal du am waaye Baye Bilal du ko ci fekk man daal xawma kañ la nit ñi mel ni man rek doon nagu gàmm maanaam on s'en fout ma dee leen doxe je m'en fous ci faire pele parfois doomu aadama da ngay nekk cim réew di doxe je m'en fous yaa laal maa tay maa laal ci faire dunta ka laaloo maa tay maa laal ci faire loolu lañ bëgg a dégg kii laa cukkuri nga ni oui c'est moi kii laa cukkuri ci faire pele
am ngeen jàmm parce que kàddu yi Baye Bilal Diatta mi daa mel ni mer na Baye Bilal mer na de am nga jàmm yow kulu naa ñoo lay merloo nga ne waajum la wax. waa Benjamin kaay fii ñi lijjanti kaa bi lijjanti naa ko ne woon naa ne kay man su ma duggee sa commentaire après du ma bàyyi damay dem fexe ba lijjanti ko xamoon naa ne maa leen njëkk a lijjanti kaa bi Bilal Diatta la Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur Bilal Diatta. mooy maire bu toj cottu ndem boobu doon génn di wax temps yi passé moo ëmbal rakk jàmbur. safurlaa te nag kaa bi dinaa si ñëw de moo ni comme yéen waa Pastef ngeen ne teewu leen seen sulux yi ngeen ne teewu leen ko yéen daal data boo leen gis rek na Ndiaye Dramé data boo leen gis rek na Ndiaye Dramé. ayu Bilal Diatta moo ëmbal rakku xale bu jigéen bii moo tax xale bu jigéen bi dem ci commentaire bu Benjamin nee na bàyyi na Pastef ndax benn njiitu waa Pastef moo ëmbal sama rakk bu jigéen ma lijjanti kaa boobu nag man topp naa ko ba lijjanti ko Bilal Diatta nag moo ëmbal rakkam ñi la kaa bi demee yow Bilal Diatta yow nga ne yow maanaam yow ay tant que premier ministre daal yow nga bëgg a jël yéen daal boo leen violewul yéen a ngi ëmbalaate man xamoon naan dama koy toog ba lijjanti leen ko tegal leen ko fii dama koy lijjanti tegal leen ko fii te nag dinaa si ñëw ngoon tegal leen audio yi tegal leen effet bi nu mu demee ak lépp nu mu demee gars yi moytu leen ma xalaat jeex na nag non kulu naa yi seen xalaat jeex nooy seen yaakaar tas nañuy amatuñu yaakaar de ah kon nii la kaa bi demee desul beneen audio desul beneen. Et fils de Macky, les apéristes, les opposants, il y a un rebondissement sur l'affaire du maire. Je l'ai appelé au téléphone. Lui-même Néna dina accepter la paternité de l'enfant. Néna aussi tam tous ses frais médicaux dina ko jël en charge. Ndaw si ak xale bi. Néna aussi tam xale bi bu amee doom dina ko dem demander ji la main. Buñ ko mayee mu jël buñ ko xañee nag mu xam te ne suñu borom moo ko dogalee noonu. D'ailleurs lui-même xale bi moom envoyé benn capture d'écran envoyé na ko xaalis 400 000 francs CFA pour mu jàppagum ci di ci faju man mii jënd na ma de il m'a acheté avec une somme de 300 000 francs CFA xaalis Pastef la corruption dugg na kala ñu xaajoo seen numéro téléphone ci suuf waaw 25 000 xaalis Pastef la dañ ko xaajoo ñoo ko bokk ak sa ñëw leen affaire bi lépp leer man fii ku fiy def ku fiy wax na doon dëgg loo fi wax na doon dëgg looy def na doon dëgg. ma ne ko ci lëfa nga ci mim réew de te audio yi boo ko dégloo waajee ki vidéo danga naan noo gis nga xam nga lu ma gën a neex ci fenkat maanaam y a des certains menteurs ils sont très expérimentés maanaam maanaam dañoo maîtriser maanaam ni ñuy fene lañu man am nañu mën a fen maanaam xool ko mi ngi wax mën ni li muy wax mooy dëgg te su ma juumul barki yow man xëy am génnaat na ni ko Bilal Diatta waxuma ak yow. asalaamaaleykum sénégalais yi monsieur le maire Bilal Diatta gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu ma lay xamal ne la du yow tudduma sa mairie tudduma sa sant je sais que du yow. kon fii la Sénégal toll fii la opposant yi toll xam nga ni lii du débat waaye man leen rek laa meree Baye Bilal waaye nag xam naa melul ni xëri xam nga mel ni xëri moom yombul ay waay bur ma man kañ lañ may accusé ëmbal yow man kañ lañ may accusé ëmbal naan ko maa ko laal ba ca tool ba barke ay waay man xaw ma kañ lañ may accusé yi rek xanaa man na ko gàmm laa waaye amuñ ci man yaakaar man xam nga yoruma boo yorul kenn du la jiiñ yooyu ay viol yi ay ëmbal yi viol sax mën na la koo jiñ denc la ci kaso bi waaye ay ëmbal yi ka ëmb bu xawee am tuuti taar bu fekkee yaa ko ëmbal sax boo yorul dañ naan du yow te sa doom la waaye dañ naan du yow ñàkk jigul gor man moo tax yi kenn duma ko jiiñ mi ngi nii yàq as gor tuumaal as gor lii la Baye Bassirou wax barki démb ci télé bi yàq as gor tuumaal as gor waaw Baye Bilal laaluwul kenn xamul ki laal léegi nee nañ ko yaa ko ëmbal ci fi excuse me de Baye Bilal ci kàddu yi excuse maa ngi jéggul amu réew mi fii la toll léegi ku laal mi te moom mi wax ji nee na carrément man daal waa APR daal ñu ngi dem daal mais amuñu yaakaar daal maanaam politique lañ bëgg a suppar ñi maanaam pornographie ñoom bëggoon nañ ko suppar ni pornographie bu yàgg dañ leen ca toppul rek
waaye bi ñu fi toppee Baye Sonko ak aji laa xam ne ñii seeni bal jeex na fi mu ne nii li ñu bëgg mooy politique ñu soppar ñu ko pornographie waaye du jàll wuy luppe parce que nag bi lii amee vidéo yi talax-laxi dajji Baye Bilal def conférence de presse ci faire pele ki nga xam ne moo def vidéo bi di tuumaal Baye Bilal Diatta bi Baye Bilal Diatta defee conférence de presse automatiquement daa xam ni nguur si caaxaanul ab joolaa la nag ab joolaa xamul caaxaan joolaa bu meree bu demee bay fo mu wër ko ni mer naa mais bëgguma def naka sudul noonu mu dem bay fo maanaam bay fo jaasi lay jël ak lanse di xotti yaram bi maanaam ñoom joolaa yi noonu la ñuy kontaanee voilà joolaa la xamul ay caaxaan automatiquement daa dem kër Baye cybercriminalité daan ne fa dagaj ab pelente ca ngoon gala sa waay def vidéo ni ko Baye Bilal waxuma ak yow léegi kan ngay waxal léegi day leer rek ki ngay waxal nag moom ki ëmbal ndaw si maa ngi jéggalu ci kàddu yi parce que affaire de laal la ki ëmbal ndaw si moom boo bëggee dégg-dégg boo ñu ko waxulee di nga ko wax Baye cybercriminalité ci faire pe di nga naani BRD parce que dégg naa nga génn ni monsieur le maire Bilal Diatta gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu ma lay xamal ne la du yow. waa léegi kon ku laal mi daa war a leer ci faire pele ku laal mi day leer rek Baye Bilal nga waxoon ba mu amee vidéo ginnaaw ba mu porté plainte nga génn snap ni ko du yow am réew mi daa am ñaari Bilal Diatta xëy na daa am Bilal Diatta junior waaye lëfa ngi ci mim réew barke yow mal xuloo jël basar ma ne ko ci langue politique soppi nañ ko pornographie barke yow mal xiyaam tuumaal ay gor yàq ay gor mi ngi noonu maanaam Bilal Diatta neexu leen ngeen ni voilà nan ko traité de grossesseur ay ci mi ngi noonu ma ne ko ci seen réew nga mi ngi noonu man daal xaw ma kañ la nit ñi mel ni man rek ay bu doon man nga ko jéeñ naan maa ko laal ba ca tool ba ca taatu ngeer ga laa ko lay wax ca taatu ngeer ga non Sénégalais yi réewoo leen yéen non man xaw ma kañ la yàlla di bindaat man benn la man yàlla néew ma du bindaat ku mel ni man waaye du yomb non man je suis unique non yàlla nag waroon nga maa def seex nag xaw a am ku mel ni man tuuti sax yaa laal maa tey lan moo tax nga ëmbal ko maa tey yaa ko laal maa tey foo ko laale ca taatu ngeer ga heure boo dikkee ma wax la fu bees heure boo ñëwee tey man la ca taatu ngeer ga ginnaaw suba nga ñëw man la ca taatu new ga laa ko doon laale ginnaawaat suba nga ñëw man la ca duusu bay nooy jóob ba laa ko man daal nañu xaw ma kañ lay je m'en fous la ñuy waxee je m'en fous ngay doxe Baye Bilal moom it ñii dañoo jar a defal conférence de presse kii génnaat naan Baye Bilal Diatta de yow bis bu ko Baye cybercriminalité woowee mu puub am ci birit barke yow mal xeam nee na ko Baye Bilal du yow xëy na réew mi daa am beneen Bilal noo xëy na Sénégal am beneen Bilal rek non xëy na hey ma ne ko ci sama yoon en tout cas ñun benn Bilal Diatta la ñu xam moom lañ tudd ci vidéo yi porte nan la plainte nga ne ko du yow loolu da ngay dem leeral ko wala nga expliqué ko Baye cybercriminalité ci faire pelle ñun fi mu ne taluñu leen man maa ngi ci yemek gën wàññi ceeb yeeg diwlin yeeg suukar yeeg pombiteer yeeg soble yi courant bi xam nga wàllum lekk matériel lu lekk ci boppam la état bi wàññi matériel lu lekk wàññi nañ ko de la ilaha illallah Baye Birame Souleye Diop côté bi ma ne ko ci côté yooyu la de ma ne ko ci matériel lu lekk wàññi nañ ko ci mim réew jóoba jubba ma ne ko ci jóoba jubbaa de moom tool fàtte fa jub am fàttewu ko fa loolay wax la rek boo ko fàtte woon doo wàññi courant bi waa kay waa mi ngi noonu la science élevée léegi nee na du Bilal Diatta waxut ak Bilal Diatta léegi ku laal booy bi loolu moom di nga ko leeral loolu moom di nga ko leeral ne ko sama yoon nekku ci man ndaga ji Ali Seynabou ndaga yàqal nañu ay man noppi ma ne ko ci ndaga njaay Ali Seynabou woy ndaga ma ne ko ci ndaga lan ko jiñ de ndaga njaay Ali Seynabou woy ndaga ji ay ndaga ji ay ndaga yàqal na may ay ndaga ji ndaga lañ ko jiñ ma ne ko ci Baye Bilal de jiñ nañ ko ndaga
Ndaga Njaay Ali Seynabou lànkal de amuñu fun jàpp barke yow ma xëyam ñii ci espace lañ ne waa APR ci espace nekkuñu ci terre nekkuñu ci leer espace lañ ne espace jàppuñu ci dara amuñu yaakaar non waa APR noq ñàkk argument nag fi mu ne dañuy wër xale yi ëmb ci dëkk bi ñu koy jiñ waa Pastef man de ku ma ji ñu ëmbal naa noq ay cours moom li moom day leer waaye léegi ki ëmbal moom digganteem ak yàlla la wala digganteem ak nit ñi loolu laa bëgg laaj ki laal foofu sax laal amu fa parce que nag ay ëmbalanteeg daal maanaam daa sensible fat leen seen ay nopp ma ne ko ci ku laal nga ni du Bilal te Bilal nga waxan dem nga ba ci bii ne Bilal jaata léegi ki laal na ñëw kin laal ñëw ñu xool ban heure lañ ko laal ak fuñ ko laalee ak moom it lu muy xulli di dof lu ba ñu laal ko xam nga lii lëfa ngi ci ma ne ko ci Ndaga Njaay Ali Seynabou jiñati nañ ñu Ndaga de waaye du ngeen ci am ndam de mosoo leen ñëw jiñ Ndaga am ci ndam te kat boo xoolee non man waa affaire xaw ma tax bu ngeen ñu jiñ ay ëmb ak yooyu sax xanaa ngeen tànn miis sax tànn ko xaw a rafet sax waaye ay golo rek ko fi mu ne leer na ma kii ñu koy jiiñ barke yow mal xulajil basar boo xoolee bëñ yaa nga mën la rada bu jaaxaan ma nga ne ngaa ŋàpp rek weñ yépp di ko biiw mu taxaw naan we yaa jaacaa nga am bay jur ko jàmm ci feer pelle ma ne ko ci jur ko xanaa sàpp noppi ma ne ko man dinaa tëjlu sama bopp rek ma ne ko ci kii xanaa sàpp quand sàpp fan lay accoucher yow kii da buy accoucher foo jaar secours ñëw kii sage-femme mënu ci moom dara ki may ragal sapeur pompier ñoo koy taxaw asafur ma ne ko ci jéggalu def bàyyi sapeur amati ngeen kaade am sapeur du yëngu ci yooyu sapeur du yëngu laaj rek am ngeen jàmm la science élevée la science élevée nee nga du Bilal moom waaye di nga leeral de barke yemal xuloo jël bu ngeen bàyyil kun laal rek ngeen di waa Pastef fa ñun daal kun laal rek ñu ne ñu na da ngay nokk fële ci àll ba ñu laal la say laal nga ñëw yenu sa biir ni waa Pastef la di wut deese boo ko lonk waaye ñun waa Pastef nooy nan bopp de xanaa ndaw si yoroo leen numéro ma laaj ko laal yow laal national ma ne ko ci Ndaga Njaay rek ku ko yor te téewoo ko moom boo bëggee dégg dëgg alal li borom barke lay doon gaa yi koy jariñoo rek du jariñoo boppam de yow daal laabu ngay féetewoo na da ko astafurlaa waa man réew naa nag ma ne ko ci Ndaga Njaay Ali Seynabou Baye Bilal moo jantal de dañ ko xam naa ni boogaa la nag niñ boogaa la xool xamuñu ko biiral rek ñu ne xaaral ñu xool Bilal xaw naa rafet non Sénégal ñun waa Pastef neen nañ ñu nag xanaa justice moom xanaa la justice est indépendant wala nu demee noonu ma ne la justice est indépendant wala la justice a demee boor ay bu ma fi jiñoon ay man bu ma jiñoon kiri ko ëmbat ay safur ay maa ngi ci kaso bi nit demaguma ay bu ma fi ji noppi ma ne ko ci ma noppi ay bu ma fi jiñoon opposant biir barke yow ma ay ban ko waxee Mame Mbaye Niang voyagé naa 15 jours kenn gisuma ba fi gars yi ne Mame Mbaye Niang daa xaw ma laal xaw ma kan astafurlaa ay ca lañ tëjee woon sans waaja Fall Gaston ba pare di ma wër nag ma ni menteng ci ñaay bi takat waxuma de man dama doon ree rek man damaa soof dama doon ree rek tëj nañ sans waaji 6 mois ndekete li may toog naan sans waaji anama ndekete ma ne bàyyi section de recherche ñu ngi may wër ci fier pele ban ko fi waxale Mame Mbaye Niang de ay sut Diop Fall daa taxaw ni tëjal booy ñu tëj leen gis di wër luñ gisul léegi nag moom àdduna yàllaa ko moom Baye Bilal bu ma nee tëjal de waaye kaso kenn du ko yéene kenn waaye wax dëgg yàlla lëfa ngi ci même réew de ma ne ko ci kër kaa ngi fi de ñun daal ku riir rek ku ëmb rek ñun daal man de barki ay mal xiyam bis bu ma doxee ñu ni ma xëri yàllaal jiw dama naan la maa tey nga jiga ma noq lay kuur ba pare ni la ca taatu new ga laa ko astafurlah man damaa xamul laal diw 24 ni mu yombe waa laal moom sa digganteeg yàlla la wala sa digganteeg nit ñi ñee koy gisé léegi léegi kon boo laal nit ñee koy gisé Sénégal rek ngay gis
barke yow mal xuloo jël basar non naa noppi sax man naa noppi moins de 18 ans laa ko fàttee def naa noppi ba beneen Sénégal rek ngay gis jigéen ju ñëpp astafurlah Sénégal rek mënuma ko wax non excuse me de yii yor Ndaga Njaay Ali Seyna bu topp ko te muy tamba man daal naa noppi Sénégal ngay gis gone bu jigéen bu dajale fukki far ak juróom ñett ku ne ñam nag mu naan dama leen di mbaraan bala moo sotti nga dee de barki bala moo sotti nga dee bala moo sotti yaay raw ko feccaloon waaja yaaba leen 250 far ngay yor ku ne ñam nga naan moo dama leen di mbaraan dama leen di mbaraan rek ma ne ko ci bala moo sotti parce que yow man xam bala moo sotti ndee la faatu et la science élevée astafurlah maay wax rek la science élevée bàyyi bi daal sa kaa man sama yoon nekku déet du fi mbañ nag ñun waa Pastef moom lu ñu jëñ rek nan sant yàlla waaw déet fekk nag réew mi manqué responsabilité maanaam ñi mee nangu ay responsabilité ci réew mi boo génne waa Pastef ni leen kas teg ne amatul moo tax ku biir rek sa xel dem Pastef te waa Pastef ñun tee ñu wut ay pic bul bokk xëy na ku biir sax buñ ko mënta assumer ñun ñu boole la ak pic bul dañ la xajee ko biiral waaw ñun kat dañoo sonn Sénégal ngay gis xale bu jigéen bu dajale juróom fukki far ak juróom ku ne ñam heure bu biiree nag ni voilà di xalaat nag naa ko jiñ xëri waaye duñ ko jiñ xam ne ni xëri lañ noqe kuur la yor dañuy wut kun ko jiñ ma ne ko ci Bamba Ñas lii kaa am na de am na kun laal jiña ci na ko waa Pastef ka Bamba Ñas kaa am na de ma ne ko ci am na kun laal te jiña ci na ko waa Pastef ci fiar pelle mu ne ko ñun waa Pastef de sonn na da ngay yor sa ndaga di ko coloxe ci réew mi ku dikk nga ni ko am ku ñëw nga ni ko am ba biir fekk la ca nag ngay wari DG DG 2025 sonn nañ surtout DG Pastef nag ku biir rek ñu na ku bi ñun est-ce que danoo nuru ay waaye naa noppi la science élevée bala maa wax loolu man xam naa ne débat bi bu ma ko toppee naa fi wax lu ma procureur yi woowee ak kay yow mal xiyam ku la gën a ënn fo gën laa forox nga ni mën a ba pare ku ci bi ba pare ni waa Pastef la science élevée